asalaamaaleykum damay sàkku ci képp koo xam ne seetaan nga sama vidéo bi nga tasaare ko ba ñëpp jot ngir lan ngir ñëpp xam ne Sénégal am na ñoo xam ne def lu baax dong moo leen ñor ngir ñu bañ a jàpp ni rek ci ay caaxaan rek lañ nekk waaye am na ñoo xam ne def lu baax ak liggéey ci yoon yàlla bi rek moo leen ñor ndax diine ji ñu nekk te mooy diineel islaam ñëpp xam nañ ni bokk na ci li ko fondé mooy jël sa alal joxe te yàlla rek tax ñu ngi ciy nettali sax bis boo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa woote ngir nit ñi ñëw barkeelu Omar daal ni moom tey moom Aboubacar du ma fa jiitu daal di jël xaaju alalam bépp indi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir liggéeyal ci yàlla bi mu ñëwee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy laaj lan nga indi Omar mu ne ko sama xaaju alal jëpp laa la indil la ca des ma daal di koy bàyyi ak njaboot ga yonent bi daal di laaj Aboubacar lan nga indi mu ne ko li ma yor ci alal lépp laa indi mu ne ko njaboot gi nag loo leen di bàyyeel mu ne ko bàyyee naa leen ak yàlla ak yonentam allahu akbar ba nga xam ni sax am na ñoo xam ni ci saxaaba yi su yonent bi musaana woote xare wala boog lu ñu war a joxe ci yoonu yàlla te yoruñu luñ ci def wallahi alazim dañ daan jooy moom la yàlla nettal ci suratu tawba baada audu billahi min alsheytan irrajim wala ala alladina ida ma atawka li taxmilahum qulta laa ajidu ma axmilukum alayhi tawallaw wa ayunuhum tafiidu min addami xadanan allaa yajidu ma yunfiquun nga xam ni ñàkk lu ñu joxe sax ndeysaan da leen daan jooyloo ci yoon woowu nag laa ñëwoon jamono ju nekk di ci woo sénégalais yi ngir ñu boole li ñu yor ngir liggéeyal yàlla ci téeréem bii di alquranul karim ñu baree bari wuyu si ma ci tey nag ma fas yéene na wax li nga xam ni moom lañ ci am ak liñ ci jëf ndax bu ñu xoolee liggéeyal nañ ci lu mat juróomi daara yoo xam ne dañ faa dem joxe fa dund lu toll ci ceeb ak suukar ak diwlin ak café bu ñu xoolee juróomi daara yooyu liñ ci dépensé toll na ci 2,5 millions jàppal loolu daara yi nga xam ne defar nañ fa mbaar tamit toll na ci ñaar benn ca Sookaanu benn ca Kër Balla ak 12 loolu suñ ko xaymaa toll na ci 2 millions kon bu te fekk seelee day nekk 5 millions bul fàtte tamit sëriñ daara yi nga xam ne jëloon nañ leen yóbbu leen ci fukki daaray cosaan ngir di leen fay chaque weer 80,000 ñu ngi toll ci 7e mois boobu tamit sénégalais yi ñoo ko financé nga xam ne loolu bu ñu ko boolee day nekk ci 8 millions lay doon ci liñ leen war a fay ci fukki weer yi ak concours bi nga xam ne woote woon nañ ko nafar nga xamante ni liñ ci def mën na 13 millions nga xam ne lépp boo ko boolee dina mat 25 millions yoo xamante ni nii mbokk yi du financement jugewul fenn waaye sénégalais yi ci seen bopp ñoo ko doon def ñii di envoyé seen 1000 francs ñii di envoyé seen 10 000 ñii di envoyé seen téeméer ñu dajale ba mu mat 25 millions ñu liggéeyal ko ci yàlla xam naa ne dina am ko ni 25 millions moom bari na di yàlla dara bariwul ci moom te alxuraan lépp yayoo na ko xam naa dina am ko laaj daal ni waaye yow sëñ Basiiru lan nga ci am ma daani la bu fekkee matière ngay wax wallahi alazim yére bu bees bu ma ci sol sax aw ma ko ci waaye li ma ci am nit am na matière àdduna ak la ci biiram te amu ko ci te mooy lan foo romb ñu naan borom alxuraan jàngoo marché boo romb ñu jàpp la tatafu la ngir alxuraan loolu nit am na ay milliards te amu ko. kon loolu mooy li nga xam ne réalisé nañ ko ci matière boo mën a làmb daj ko waaye liñ ci réalisé nag loo xamante ni moo gën a rëy te du matière boo xamante ni da nga koy làmb daj ko mooy ñaata kaang ñoo mokkaloon alxuraanul karim topp àdduna ba nar koo fàtte gis sunu vidéo ibbiwaat kaamil bi dina far kenn xamul nu mu toll ñaata nit ñoo seetaan sunu vidéo guddi ñoom dong ak seen borom ñu jooy ngir yàlla ngir sunu vidéo yi kenn xamul nu mu toll waaye ñaata nit ñoo jël seeni doom yóbbu leen ñu jàngi alxuraanul karim ngir sunu vidéo yi kon yaakaar naa réalisation boobu moo ëpp doole foofu sax matière bii ñuy wax mbokk yi sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp waaye nag yoon wi ñu nekk fa ida faraxta fan sob amul taxaw amul dellu ginnaaw moo tax fan yii ma demal leen Casamance dajale fa lu mat 40 daara ngir ni dama bëggaat fañ doon jaarale yi weesu ñu jaaraat fa ngir benn bu ci nekk ñu fexe ba mu am 12 ak mbaar moo xam ne gone dañ fa jàngi alxuraan fan yii nag ma lancé woon ko daal ni damaa soxla 5000 sénégalais yoo xam ne kenn ku ci nekk dafay jaayanteeg man 10 000 francs yàlla def na ni lu mat 300 personnes départ gun nañ ba am nañ ci lu mat 3 millions kon nag maa ngi koy lancé waat appel ñëpp képp koo xam ni nitu daara nga képp koo xam ni dugg nga ci ashhadu an laa ilaha illallah wa anna muhammadu rasulullah ak association yi nekk Sénégal yëpp nga xam ne nee nañ taxawal daara moo leen tax a jóg maa ngi leen di woo ci liggéeyal yàlla bu sell bi ndax li tax ma jooyal liggéey bi jëmale ko foofu fu ñu war a dëgëral alxuraan la fu ñu war a gën a taxawal alxuraan la waaye nag foofu boo fa defee sa alal dalee lenn seelal lañ ci biir ndax doo ci gis dégguñu sax olof bu baax a baax balay sant wala ndax ñi ngay defal sax xamuñu la far kon loolu nag mooy def te yàlla tax kon mbokk yi kaay leen ñu àndandoo
képp koo xamante ni bëgg nga cee liggéey bëgg ngaa barkeelu ci liggéey bi ñu bëgg a taxawal Casamance bëgg ngaa jël benn daara en charge daani daara ji moom maa koy defaral mbaar wala duus wala bokk nga bëgg cee barkeelu sa kéem kàttan ñi may woo ci liggéey bi daal mooy ñi nga xam ne ñoom la yàlla di nettal ci suuratu mu'minuun wallazina yunfiquuna maa aataw wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un ñi nga xam ne bu ñuy joxe sax ci yoonu yàlla seen xol ya day féex dañuy kontaan ndax gëm gu ñu gëm ni ëllëg danañ faatu taxaw seen kanamu borom yàlla fay leen loolu yàlla daal ne ñooñu ulaika yusaari'uuna fil xayraati wa hum laha saabixuun ñii mooy ñi nga xam ne ñi ngi rawante waaye jëm ca yiw ya te de kenn du leen fa jiitu kon jéema la njëkkante jëm ci lu yàlla gërëm yàlla tegul benn bakkan lu mu mënut kon kenn ku ci nekk na xool lim mën mu daal di koy def ku mën a engagé benn daara te yàlla rek tax ak alxuraan nga def ko ku ko mënul tamit nga barkeelu sa kéem kàttan wala nukallifu nafsan illa wusaha wala day naa kitaabu yi yantiqu bil xaq macha allah kon képp ku ci bëgg a barkeelu ñetti numéro yi yëpp boo ci dugal sa wërsëg incha allah dina yegg si bi njëkk mooy sama numéro 77 650 25 28 Basirou Gueye moo nekk ca Tour ba beneen bi mooy numéro bi Assane Fall moo ci nekk 77 606 67 08 ñetteelu numéro bi Ibrahima Diop moo ci nekk 76 388 90 30 kon boo ci dugal sa wërsëg rek incha allah dina yegg si ñu boole lépp liggéeyal ci yàlla waaye bul fàtte nag ñu wut ci yóbbalub ëllëg képp ku tabaxal mbaar gone yii yàlla doon sa këruk aljana barkeb alquranul karim suñ defaree mbaar yi xale yi taxaw ci biir di jàng wala ñu toog ca benn arab buñ jàng yàlla na doon ay wërsëki xéewal jëm ci képp koo xam ne barkeelu nga ci liggéey bu màgg bi ngir yàlla ak alquran aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum jërë ngeen jëf